أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بأثرهم واقتدى بعديم إلى يوم الدين. mbokk internet yi mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew soppe yi fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu. macha allah fa tabarakallahu di ñaan yàlla nañu yàlla boole defal jàmm, di ñaanal way daw lii laaxu yal na leen yàlla xare àjjana, ñu nekk ci lali hôpital yi tëdd itam yal na yàlla fukki seen bopp. di nuyu ñëpp fu jullit nekk kulluhum ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi nag macha allah comme niñ ko yàgg a defee ci waxtu wi ci bis bi, muy di waxtaan ak yéen ci njariñ yu am solo. wax dëgg fa lam indi nañ fi lu ne, indi nañ fi wàllu kaaraange, indi nañ fi wàllu bayra, indi nañ fi wàllu noob ak yeneen ni mel. waaye nag tey mbokk mi nag dañoo ñëwoon ngir waxtaan ak jëmm yi nga xamante ne macha allah ñu ngi ñuy topp boobu ba léegi di leen ñaanal yàlla na leen yàlla sàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag tey liñ ñëwoon ak yéen di waxtaan muy njariñal kaaraange. ndax mbokk mi lépp lu nit am ci àdduna te amul kaaraange kooku moom bay ba mu xam ne amul dara. ndax noonu baaxut ci doomu aadama. am na ñoo xamante ne ndeysaan lépp lu nekk rek seen noonu nga koy xool ngir yàqu ko, mënuñoo taxawal dara fuñ toll rek noonu ak leen yàqal. noonu nag mbokk mi li ci gën a bon mooy doo ko xam ndeysaan. ñaare dangay nekk ak nit mu dend ak yow lool nga defee ne ku la bëgg la, fekk ne lu lay yàqal rek ci lay dox. bu sañoon tey nga faatu. yàlla nañu yàlla musal ci noonu duñ xamul. a'uuzu billah sallallahu lépp daay day mbokk mi wax dëgg fa la moo tax tey ñu indi wax dëgg fa la kaaraange boo xamante ne képp koo xamante ne dangaa ne ci barab sa noon ne la nga ne dana fi am, sa noon ne la du fi amee, wala nga nekk ci barab di liggéey sa noon ne fii nii nga nekk du fi doxee, wala nga nekk ci barab ay nit di la fa xeex ngir yàq la wala lor la. a'uuzu billah yàlla nañu si yàlla musal. mbokk mi nag comme niñ ko waxee ci njëlbeen ba rek, noonu dafa ne loo xam ne mën ngaa nekk ak moom dëkk ak moom ay ati at te doo ko xam, ndax bu la réewee rek nga yaakaar ne bëgg na la. loolu lay wolof di wax naan deret bañ weex na waaye deret a ko lal. ñaare dangay nekk ak nit mu lay ree bu dégg bëccëg nga defee ne ku la bëgg la, fekk bu wéeteeg yow ci lor rek la dëkk. képp koo xamante ne nag seetlu nga ne say mbir li muy yàqu bari na. ñaare yow loo dëgmal du sotti. ñaare yow loo yor sa loxo mu tasaaroo. ñaare loo taxawal bañ ne taxaw na rek mu yàqu. mbokk mi dem leen ngeen seet seen bopp te ñaare làmmiñ dina ko def, waaye noonu itam bu bon dina def loolu. yàlla nañu ci yàlla musal. moo tax tey mbokk mi comme niñ koy waxee, ñu ne nañ jël benn waxtaan ak yéen ba noppi doo ko dem ak yéen ci secret bi nga xamante ne moom lañ leen indil tey. muy secret boo xam ne lépp li ñuy wax rek ci alquraanil karim lañ ko jëlee, ndax yàlla moo ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. amul lenn loo xamante ne yàlla taxañu ko ci biir alquran. waaye nag ñaare xam jariñoo da cay baax, ñàkk xam itam baax. ñaare itam ñu bëree bëri dañuy làmbatu, te làmbatu booba a'uuzu billaah yàlla nañu ci yàlla musal. moo tax tey ñu indi leen bokk moo garab goo xamante ne képp ku ko jëfandikoo, moo xam dañ laa liggéey ci nuuraani yu muy ci alxuraan, moo xam dañ laa liggéey ci zulmaani yu muy liggéey bu ñuul. bépp liggéey bu la nit def, bu la sànnee kot, wala mu tibb sa tànk, wala mu jël sa mbubb, wala mu bëgg laa yóbbu ci sëriñ, wallahi tallahi ku la ko def ka koy def ak sëñ ba yëpp danañ ànd dee, kenn mënu ci dara. képp koo xamante ne si bëgg naa laa lor, billahi wallahi boo defee lii keroog da nga tàqaliko ak moom. képp ku la yéene dee, yow yaay taxaw si dëjam waaye du taxaw sa dëj. yoruma dee nag te may waxuma kenn ne dama lay garanti dund, waaye nag yàlla ci boppam moo wax ne lépp nga ci alxuraan, te moo ne ud'uuni astajib lakum. ki ne ñaan leen ma may leen nag, te bàyyi na fi yoon yi ñu koy ñaanee, képp ku ko ñaan dana la may la nga bëgg. moo tax nag ñu leen indil sirru boo xam ne fu waay mën a nekk bu ko liggéeyee keroog yàlla dana la taqali ak noonu. billaahi wallaahi talaay noonu bu bon bu gën a bon ci noon yi bu defee ci yow keroog dana dellu ca moom, kenn mënu ca dara. di wax rek ne nag ñeen yokk itam abonné yi, ndax itam lu baax itam tasaare ko da cay baax. moo tax fu waay mën di nekk itam dee koy wasaare, ndax lu baax itam ñëpp mën ca di jariñu. waaye yor sa lu baax nëbb loolu amul benn njariñ. kon nag buñ koy wasaaree ñëpp di si jot, buñ sañoon ku ca jot itam jottali ko sa morom, loola dana ca gën. mbokk mi nag ni ñuy jëfandikoo lii, gannaaw bañ bindee xawaatim bii nii, gis ngeen xawaatim la waaye dafa ànd ak mbind ma nga ne ca kaw
ci fatiha lañ koy liggéey ndax fatiha ku ne xam na ne la ca ne ci ngëneel alquranil karim li muy rëy lépp ci fatiha lañ ko tënk. fatiha di saar boo xamante ne lamb ne lépp ci alquran moo tax lépp lu nit di liggéey te mënoo ko am ci fatiha jërul wuti ci beneen saar ndax doo ko am. fatiha moo tënk kaamil alquranil karim. mbokk bi beneen bi ci topp boole nañ ci ñetti rab yoo xamante ne kenn du leen jege. muy rab bi ci jiitu gis ngeen ko nii lii summeekub jaan la te yaakaar naa jaan moom fu mu génn fu nekk yaakaar naa ne jàmb doo dafa am kooku moom lu wér la. beneen bi ci topp gis ngeen ko signeel muy rab yi gën a ndaw ci rab yi la bokk waaye rab ba gën a mag bu ko bëggee lekk du jàll déedéet ku ko sex danga ko yàbbi ndax yi dëjëm yii moo tax boobaa da nga nekk koo xam ne dëmm bu la sex dana la yàbbi kenn mënu ci dara noon bu la liggéey dana dindi baa mu dee kenn mënu ci dara loolu signeel bi ci lañ koy liggéey ca ci biir sangat bi ci lay bokk muy signeel gis ngeen ko nii signeel bu dee képp ku dem ca ñey jaay garab yi ñoom boo leen ko laajee ñoom danañ la ca dimbale moo xam signeel bi nu mën a mel waaye bu deewee te nga mën koo am ci nii rek fexeel nga am ko nii. mbokk mi mbott la gis ngeen ko nii muy mbott mu dee. mbott itam nekk na rab boo xamante ne wàllu gisam kenn gënu koo sori gis-gis moo rab bi ñuy wax kàkkataar seeni gis-gis sori na boo xoolee fii lay taxaw gis gunóor fële te dana ko bëgg a jàpp te da koy jàpp te doo gis làmmiñ ba génn ba dem moo tax mbiram cat mbiram làmmiñ lu mu mën a doon loola moom jàppal ne bu jëmee ci yow kooka du man ci dara ndax mbott moom moo poson la boo xamante ne képp ku la lekk dana mel ne ku lekk poson. mbokk mi beneen bi ci topp gis ngeen ko nii muy garab goo xam ne lépp dëj la mën naa ne ba ca suuf reenee sax boo fa demoon dëj nga fay fekk muy garabu gargamboose muy garab goo xamante ne képp ku ko jublu wallahi bu la jamee fii ba ay fan dangay sentir métit bi ci sa loxo ndax garab la goo xamante ne dangar la lamboo ba fees dell ni mbott mi amee dangar. beneen bi ci topp mbokk mi muy xeeru dënn nekk lu tuuti lool ci xoolin nag waaye ku ne dégg na dënn la muy def dënn moom kenn attund ko lu dul géej ñaare bu mu dalee fenn nga dégg ñu ne lu moo dënn dal na fa te yàq dafa lu bëree bëri dënn lu mu tuuti day yàq xeeru dënn gii ñu la ñu wut. voilà mbokk mi nag niñ koy liggéeyee da ngay bind fatihatul kitab fatiha ngay bind ba mu jeex aaye boo romb rek nga bind in kullu nafsin lama alayha hafiz aaye boo romb bind in kullu nafsin lama alayha hafiz ba fatiha ba jeex nga di ko bind benn fatiha aaye boo romb nga bind in kullu nafsin lama alayha hafiz di ko bind ba bind ko 99 fois. mbokk mi nag lu tax ñu wax 99 ndax ñaare itam ni muy jàpp ko ci wolof day xaw a métti mooy téeméer bu manqué benn nga koy bind la nag bu bari boo xamante ne yomb te bind waaye képp ku ko def sa adduna benn yoon kooku moom jàppal ne garanti nañ la dund kenn du lu mënati ci yow dara man maa la wax loolu. fatihatul kitab ngay bind in kullu nafsin lama alayha hafiz in kullu nafsin lama alayha foofu la hafiz waaw in kullu nafsin lama alayha hafiz nga daal di koy bind di ko bamtu ba muy téeméer bu manqué benn ku ko mënut itam bu yàlla defee nga woote ci numéro boobu ci écran bi soobee yàlla danañ la ci góorgóorlul ndax suñuy ndaw am nañ ndaw yoo xamante ne macha allah wàllum bindum alquranil karim yàlla defal na leen ci wàllu ijaaba ndax ijaaba itam lu am solo la ñaare dangay wax benn secret nit ne la jëfandikoo naa ko ay weer jëf gisuma dara lu tax ndax alquranil karim fa mu nekk ma nga fa ku ko jëfandikoo gisul rek xoolaatal sa bopp alquranil karim kenn du ko jëfandikoo di ñàkk gis ta set kon nag ku koy jëfandikoo laaj na nga lamboo set itam. waaw kay mbokk mi nga daal di koy bind ba muy téeméer bu manqué benn mbokk mi boo ko bindee ba noppi gis ngeen ko ngeen di jël xawaatim bi nii ñu ko bindee xaatim bi ngeen bind ko juróom-ñeenti yoon maanaam xaatim bi juróom-ñeenti yoon lañ koy bind moom it lii da ngeen koy bind téeméer bu manqué benn bu ngeen paree daal di wàccee xawaatim bi nii ñu ko bindee ngeen di bind xawaatim bi itam su ngeen koy bind ngeen bind ko juróom-ñeenti yoon. mbokk mi gannaaw ba ngeen paree ñu wan leen niñ koy xoojee rek ndax ñaare itam bëri na ñoo xamante ne ndeysaan xam nañ waaye nag boo leen wanee te leeraloo leen ba ñu gis ko rek jafe-jafe day ñëw moo tax bët bu set dañuy bëgg di leen wan ndox mi nag bëriwut waaye nag képp ku ñu koy defal yow yaay wut sa ndox mu doy ndax sangat la boo xamante ne day yàgg lool du sangatu benn fan du sangatu ñaari fan sangatu gàtt ñaar fukki fan ak benn lay doon. mbokk bi gis ngeen bu ngeen ko bindee nii ba noppi ngeen jël kayit gi fekk na mooy mbind ma nga xam ne moom lañ war a bind wax naa leen ko nee naa leen fatihatul kitab lay doon in kullu nafsin lama alayha hafiz wax wa ba'da kulli aaya di ko bind ba muy 99 fois ngeen pare mbokk mi ngeen jël ko nii daal di koy def ci biir ndox mi. waaw kay ngeen pare ngeen xooj ko nii mbokk mi mu nekk saafara soo xam ne nag saafara su bëri lay doon kon nii ngeen ko gisee nii waaye nag nekk na loo xam ne mbokk mi du tuutee nii waaye nag wan la rek comme ñi ñu wane moom comme dañuy wane rek di gis ni bëgg nit ñi xam faaw ñu koy leeral. waa kay ngeen def ko nii ci ndox mi mbokk mi ok bu ngeen paree nag léegi kayit yi nag tàmm nañ ci bu ngeen paree mbokk mi ngeen nal ko ba mu set
ndax itam këyit yi yëpp amu ci njariñ. ñaare sang am na ñoo xam ne du ñuy def saafara dañuy jël daal di xooj këyit ya ba ku ko sangoo génn ñëpp di la xool naan diw de lam laal amul njariñ. saafara des koy setal ndax yàlla ci boppam moo ñu bind defal ñu sutura kon nag ku bëgg am dara da ngay suturaal sa bopp. waaye laal saafara dëkk bi yëpp xam ne laal nga saafara kooku moom yàlla nañu ci yàlla musal. mbokk mi gannaaw ba nga ko defee nii mbokk mi nga daal di jël yi nga xam ne moo ci war a dem nga daal di ko ci def amul bi jiitu bàyyi cay topp loolu yëpp sonal la nit la waaye nii mu ca demee rek noonu nga ko cay dugalee ñoom ñëpp mu nekk ci biir mbokk mi nga def ko nii sangat. waaye nag am na leneen lu ñu war a wax ci biir sangat ba lu war a leer nit ñi ñu xam ko. voilà gis ngeen ko nii ngeen ko ci dugalee nii bàyyi ko ci biir sangat bi mbokk mi nag lii mu mel nii mbott mi ku ne xam na ne mala bu doon dund la te boo ko xoojee si ndox bu ca defee 3 fan ba 4 fan dana xasaw day xeeñ. signeel bii ku ne xam ne ne mala bu doon dund la ku ko def ci sangat 2 fan ba 3 fan yu ne day xeeñ. waaye nii lañ koy def waaye saa booy sangu danga ko ciy bàyyi boo sangoo ba noppi nga daal di jël sa mbokk mii nga xam ne dee na nga daal di génnee ba mu set nga weeraat ko fa mu weeroon mu wow. nga daal di jël signeel bi nga xam ne tooyoon na moom it nga woowal ko moom it nga weeraat ko feneen ba mu wow. waxtu woo ñëwee bay sangu rek daal di jëlaat ñoom ñaar dugal ca te bu ko fàtte mukk ndax si biir sangat bi lay àndaale nga sangu ko. mbokk mi nag ñaare am na ñuy wax sangat bi dana tilim ak yooyu waaye doomu aadama bari na muy set ci bitti waaye boo xool li muy jëfandikoo ci biir wallaay duñ ko xam. kon nag moo tax képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lii kenn du mën ci yow dara noonu du mën ci yow dara pexeem dëmm du mën ci yow dara pexeem rab du mën ci yow dara ak mbooleemu doomu aadama bu bëgg a jéem ci yow dara wallahi du mën ci yow dara. xanaa mu neex yàlla jël la te yàlla mooy ki nga xamante ne mooy tànn waxtu ak saa ca nit ka waxtu wu jotee rek mu def ko. waaye daal nekk na loo xam ne mbokk mi képp ku ko jëfandikoo bu soobee yàlla dootoo gisati sa yaram mbiram jafe-jafe. képp ku la bëgg a lor dana torox képp ku la bëgg a rey dana dee. mbokk mi nag di ci dolli de gannaaw bañ ko defee itam sangat am na yeneeni yoon yoo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci mbott mu dee mbokk mi li ci ne ci secret mënuñ ko wax. bi ci jiitu mooy képp koo xamante ne mën ngaa bind tabat yada nga bind tabat yada juróom-ñaari yoon te di teqale araf yi boo paree nga jël ko boole ko mbott mi kooku ku la liggéey moom it du ko jig. mbokk mi ba ci signeel bii bëri na ay yoon yoo xamante ne ku ca jaar wallahi taala yàlla dana la dimbali ndax loolu loo xamante ne la moom képp ku la bëgg a lor moom moo ci ay moo tax lépp loo xamante ne liñ ci boole yëpp daal ay ngëneel la. loolu lañ leen doon waxtaanal tey mbokk yi di wax nag képp ku ko mën a jëfandikoo defal ko sa bopp ku ko mënta jëfandikoo nga la waay bul jéem ndax doomu aadama li ko mën a defar yomb na waaye li ko yàq yomb na lool. lépp looy defar juum ca yëf ya amaana mën na laa ulee mu jural la jàmm waaye jafe-jafe la lay jural. kon nag nañ ko wattu bu baax a baax di wax ne numéro baa ngi noonu ci écran bi jafewuñu itam ku ñu woo itam jotoo ñu boo ñu bàyyi lee message ci WhatsApp bu soobee yàlla buñ ko dégloo danañ la tontu ca nam gën a gaawee. loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey di ñaan jàmm ci réew mi yàlla defal ñu jàmm may ko kilifa diine yi ndax itam baax nañ fi lool may ko kilifa aada yi ndax ñoom itam yàlla moo leen jox cër nañ leen ko jox ba mu jeex. di ñaanal kulluhum fu jullit nekk yàlla defal la jàmm defal la sutura defal la tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.